salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen wax ni yéen a ngi ci seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. vidéo yi nag ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof fii ci canal Galsen Tube. vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xam ni mooy communauté Facebook astafurlah communauté YouTube maanaam am nga sa canal YouTube am na communauté boo xam ñu ngi lay suivre moo xam bu nekk ñaar bu nekkee ñaar rek commencé nga am communauté voilà. parce que wàññi moom ci benn lay commencé mais benn du mbooloo ñaar ñett ñooy la mbooloo di commencé ñëw moo tax boo amee 2 personnes 3 personnes am na communauté boo xam ni abonné nañ sa canal loolu mooy communauté boobu nag li sëpp dinañ def ay commentaire dinañ aimer dinañ partage sa ay vidéo léegi nag loolu YouTube am na fu mu lay defal paramètre sa communauté pour nga war a segg ñi nga xamante ne ñooy say communauté lan lañ mën a def ci canal bi ak lan lañ mënta def loolu la ñuy war a ñëw tey defal leen ci vidéo mi paramétrage communauté YouTube parce que dafay am ñoo xamante ni des fois du ñu nekk ci sa communauté mais dañuy gis sa vidéo nga defar ko ñu jël partager ay seen publicité bopp ci sa suuf vidéo wala ñu si ne nekkul dañoo seetaan vidéo mu amal leen solo ñu commenter wala ñu ni contribution wala wax seen xalaat wala ñu gisu leen ci neexul ñu critiquer ko donte loolu sax lu baax ci vidéo nga gisu la neexul nga critiquer waaye duñ def loolu. yow yaa ngi wax ci benn si ñoom dañuy indi beneen si des fois ñu ne vidéo bi am na solo nangam waaye am na vidéo buy wax ci benn affaire mi ngi nii tam soo ko bëggee seetal fekk ñoom dañuy bëgg di utiliser vidéo jàmbur yi bokkuñu si communauté si sa communauté canal duñu commentaire yu am solo ci sa canal duñu apporter benn valeur ajoutée ci sa canal mais dañuy bëgg utiliser say commentaire pour di def seen promotion YouTube nag en général soo defee commentaire si benn vidéo li si ëpp 90% yi soo defee lien rek YouTube da koy dem classer comme spam. maanaam dafa am benn boîte boo xam ni kenn ku ne sa YouTube am na ko YouTube day jël message boobu dugal ko foofu nit ñi duñ ko gis bu ko dugalee foofu message bi du nekk public léegi nag yow mi nga xam ne yaa moom canal bi yow yaa mën dem nga xool su mun la soo ubbee message bi nga xool gis ni waa ji li mu ci wax xat yow baax na nga daal koy activer mu soo ko nekk public ñëpp mën ko gis soo xoolee ni gis ni message bi àndul ak yow thème bi ngay wax nga supprimer ko su ko defee kenn du ko jot a gis voilà message boo xam ne rek nit dugal na ci lien rek YouTube en général da koy jàppee comme spam day jàpp koo xam dafay utiliser commentaire jàmbur yi ak canal jàmbur yi pour di def ay promotion produit boppam wala ay vidéo boppam YouTube bu ko defee da koy classé yow ba borom vidéo bi nga d'accord ci nga kii ko nga def ko rendre ko public wala d'accord nga supprimer ko wala nga bàyyi foofu mu nekk privé kenn du ko mën a gis te doo ko supprimer voilà parce que dafa am ñoom loolu la ñuy def léegi-léeg nga gis koo xam ni mooy ñi comme ñiy publicité di faj ci télé yeeg rajo yi léegi-léeg nga gis koo xamante ni vidéo bu mu gis ci internet rek commenté ko def lien ne soo bëggee am problème sàngam kii day faj diabète wala day faj tension wala day faj góor gu tële wala day faj nangam di ko posté ay lien ci vidéo ci commentaire jàmbur yi te amul c'est pas bien loolu mooy spam mais nag YouTube comme ñoom xarañ nañ ci mais nag yow mi moom canal bi YouTube may na la tamit nga mën a dem ci communauté ba léegi nga choisir ay mots clés yoo xam ni da nga koy dugal ci benn case woon da nga ko fay def képp ku commentaire mot boobu su amee ci commentaire bi du jàll YouTube da koy bloqué def ko spam. loolu tam mën nga ko nga di par exemple nga bind saaga wala nga bind c'est pas vrai wala nga bind fen wala nga bind nu mu tuddati faj nangam wala nga bind garab sàngam yaa xam daal moo clé boo xam ne daal yow bëggoo mu ñëw sa commentaire am na foo xam soo ko fa bindee képp ko commentaire moo clé boobu su ci àndee rek YouTube commentaire bi da koy bloqué voilà automatiquement du jàll loolu tam mën na nekk parce que communauté li muy jëriñ canal mooy dafa war a apporter canal plus maanaam nga def vidéo nit ñi wax ne vidéo bi am na solo nga xam ne am na solo nga xam ne kon lii nga def am na solo kon nga gën a yokk pour mu gën la yokk ca warte wala nga def vidéo am loo fàtte ñu commentaire fàttali la ko boo ëllëgee nga fekk fàtte nga ko def wala fàtte nga wax ko wala nga am foo xamante ne leerul ñu la affaire bi kat man li fii comprendre ma nga gën a leeral loolu commentaire yi loolu lay jëriñ mais jëriñul yow ngay utiliser vidéo jàmbur yi pour def say promotion say propre vidéo du pour loolu tax ko jug quoi voilà parce que commentaire dañ ko réserver pour communauté canal loolu moo tax mais nag malheureusement nit ñi léegi comme internet bi leen neex la ñuy def mais nag heureusement YouTube jël na ci ay possibilité ay mesures boppam muy boo defee lien li ci ëpp da koy bloqué deuxièmement yow tam may na la possibilité nga choisir bu la neexee même bu la neexee sa vidéo yëpp kenn du si mën def commentaire bu la neexee yow sa vidéo nga bloqué ko nga dugal vidéo bi bu nekkee ñu bëri des fois bu ñu dugalee ci vidéo boo xam ne ci li ñuy wax dafa sensible ñu xam ni wóor na leen da am ñuy def ay commentaire dinañ leen saaga dañuy en général bloqué commentaire yi nga xam ne vidéo bi kenn du ko mën commentaire loolu tam am na possibilité yooyu yëpp am na ci paramétrage communauté ci la ñuy ñëw tey nag wan leen loolu yëpp nan lañ koy defee kon ñu dem directement ci ordinateur wan leen communauté YouTube nan nga koy paramétrer ok
léegi nag comme ni ñu leen ko waxee sànq dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy communauté nan lañ koy paramétrer ba nga xam ni li nga mën a filtrer ñiy def spam ci sa ay commentaire ak ñan nga bëgg ñuy commenter ñan nga bëggul ñuy commenter vidéo yi ndax bëgg nga muy am commentaire bëggoo muy am commentaire yooyu yëpp comme ni ñu leen ko waxee dañ ciy ñëw léegi da ngay ñëw dem YouTube studio comme ni ma la ko waxee bu la neexee nga jaar ko fii bu la neexee tamit nga ñëw jaar ko fii benn la ngay def YouTube studio ba ñëw YouTube studio nga ñëw fii ñu def paramètre comme d'habitude nga cliquer paramètre nga ñëw fii ci suuf fi ñu def communauté nga cliquer léegi mu defal la filtre automatisé maanaam da ngay segg boo xam ne automatique la li nga fiy def lii mooy appliqué wu sa vidéo yépp léegi fii ci kaw mu defal la modérateur maanaam ndax dafa am benn canal boo xam kenn ko am canal koo xam ne da nga bëgg suñ defee commentaire ci say vidéo comme boo dee da nga bloqué say commentaire wala nga koy segg moom muy xool ba xam commentaire yi war a jàll yi warul jàll su fekkee am na kooku lien canal la moom ngay dugal fii enregistré ko mais bu dee nag yaay gérer sa bopp da ngay bàyyi nii mu vide nga wàcc suuf utilisateur approuvé su dee dafa am benn abonné sa canal boo xam da nga bëgg moom muy vérifier ay commentaire wala moom loo neex mën na commenter yow wóolu nga ko mën nga ko yokk fii tamit voilà mais mun nga bàyyi nii di defal loolu sa bopp moo gën utilisateur masqué maanaam su fekkee dafa am koo xam ni dafa abonné sa canal waane dafay def ay commentaire wala ay kii yoo xam ne neexu la mun nga ko dugal fii comme ça lu mu commenté ti ci benn vidéo commentaire bi kenn du ko gis voilà fii mot clé bloqué su fekkee da nga am ñoo xam ni dañuy da nga bëgg daal képp ko def commentaire su moom benn mot boo xam ne su ko utiliser mot boobu commentaire am du dem mi mel ni nga jël par exemple benn mot clé daal exemple nit ñi bu doon rek olof la ñuy commenter nga bind fii damay ku ne damay rek nga jàpp day waaj a saaga nga bind fii damay ku bind commentaire am damay su ci amee rek commentaire boobu automatiquement da koy dugal ci liste bloqué ko def ko ci spam bloqué ko foofu du dem voilà mot boo xamante ni daal neex na la rek da nga jàpp ni mot boobu buggoo kenn utiliser ko ci commentaire mot boo xam ne boog neexu la te mot boobu buggoo kenn utiliser ko ci commentaire waaw da ngay jël mot bi nga dugal ko fii kuy commenter su bindee mot boobu commentaire am dañ koy bloqué voilà fii nga def bloquer les liens maanaam képp koo xam ni dafa commentaire mu defaale ci lien nu mu tuddati kii la lien canalam wala mu def lien xam ñu bëri léegi dañuy ñëw ci ay commentaire comme ni ma leen ko waxee woon di def ay publicité loo xam ni jotewul dara ak yow li ngay vidéo yi ngay def ci internet surtout maa ñu si ëpp mooy ñuy faj ak yooyu dañuy ñëw léegi ci vidéo YouTube yeeg ci groupe Facebook yi di poster pour di wane ni man damay faj li fekk na yow loolu nekkul mooy thème bi nga xam ne moom ngay yëngu voilà loolu spam la tudd képp bu ko defee ñu def lien pour wan la boo ko bëggee fan ngay dem ak yooyu léegi képp ku ko def mun nga def fii bloqué voilà da koy bloqué léegi bu ko defee nga daal di ñëw fii nga xam ne mooy paramètre fii la yem paramètre filtre automatisé fii la yem ci YouTube Studio après nga ñëw fii paramètre par défaut voilà nga paramètre par défaut commentaire yi ngay autorisé commentaire sur vos nouvelles vidéos maanaam bu ma dugalee vidéo bu bees autorisé naa ku mu neex nga commentaire voilà fii na ngay seggee su la neexee nga def vérifier les commentaires potentiellement inappropriés avant leur publication maanaam ku dugalati commentaire bi du nekk public ba yow mi moom canal bi xooloo commentaire bi gis ni jaadu na nga bàyyi mu nga cliquer ko mu dem su dul loolu commentaire bi du dem wala nga def vérifier tous les commentaires avant leur publication ku munti commentaire bi yow nañ la envoyé message nga xool ba xam jaar na yoonam déet nga soog ko activer nga soog a def ok mu soog a dem ñëpp mën koo gis wala nga def fii désactiver les commentaires soo ko defee fii vidéo boo dugalati kenn du gis commentaire yi voilà mais man dama de autoriser commentaire yi ku mu neex mën na commentaire de toute façon boo commentaire loo warul commentaire tamit man en général du ma ko supprimer xanaa boo saagawul daal du ma ko supprimer boo ma critiquer sax fa laa koy bàyyi aw loolu du problème mais boo saagaawul dama koy supprimer moom fii bi nga def commentaire dans l'onglet discussion voilà fii ji nga autoriser tous les commentaires maanaam bu fekkee da ngay def direct discussion bi génn à côté comme bi ma leen woon keroog booy def vidéo direct bi case dialogue bi génn à droite bi loolu la concerné ndax da ngay vérifier comme fii rek ndax da ngay vérifier bàyyi mu jàll wala ku def commentaire am nga xool ko activer mu soog a dugg wala da ngay désactiver ngay booy def direct kenn du mën a bind di def ay commentaire man dama def bu ma ko soxlaa def ku neex mën nga def commentaire voilà soo defee yooyu ba pare léegi paramétrer nga ko ci
nu mu tëdd YouTube studio classique YouTube studio nga ñëw fii pour xam nga yëpp man dama ko defoon ba pare ma changé wu ma si dara dama la doon wan rek mais su fekkoon am na lu ma si yokk loo xam ni amu ko woon damay day bouton bi day bula yow boo ci amee loo ci def yoo xam ne defoo ko noonu rek par exemple ji nga fii xam nga maa ngi def autorisé su ma defoon léegi désactivé gis nga mi ngi nii enregistré voilà su ma neexee ma def comme direct moom du ma ko di def ñaare lu bari mën naa def enregistré gis nga dama ne pour wan la gis nga enregistré léegi YouTube studio nii lañ fiy defee commentaire yi mais bu la neexee nga dem YouTube classique nag foofu muy ëpp option parce que YouTube classique toujours mooy YouTube bi nga xam moo ëpp option studio bi dañ koy testé yu bari amu ci pour rek liggéey bu gaaw la moo lañ dugal ko da ngay ñëw à gauche boo defee YouTube studio ba pare xam nga def nga li nga war a def foofu ba pare nga ñëw à gauche benn yi amul fii nag nga ñëw fekk ko fii da ngay ñëw fii ci suuf créateur studio classique nga cliqué ko soo ko cliqué nga ñëw fii ñu bind passé nga cliqué boo cliqué YouTube classique daal di ubbeeku YouTube classique ubbeeku na YouTube classique bu ubbeekoo da nga ñëw fii à gauche fi ñu bind communauté nga cliqué ko soo cliqué communauté gis nga mu indil la premièrement commentaire deuxièmement abonné troisièmement paramètre de la communauté léegi ñu ñëw ci commentaire gis nga mi ngi nii da lay indil xam nga li amuloon ci YouTube classique bi commentaire yi nga xam ne am na ci sa canal bi yëpp la lay defal fii mu rang voilà gis nga boo defee fi plus commentaire gis nga mu indiwaat ngay continuer soo li continuer vidéo yi jaxasoo sa canal yëpp commentaire yi si nekk yëpp fii la ñuy rang nga defaat plus bu jeexul nga defaat plus gis nga bu jeexul nga defaat plus gis nga defaat plus noonu nga koy jàppoo rek bu jeexul nga def plus ngay def plus ba ci suuf voilà côté commentaire bu ne ci ban vidéo la concerné à droite lay nekk ki la defal commentaire moom day feeñ fii commentaire bi vidéo bi feeñ à droite lim commentaire bind li nga ko tontu nekk si voilà nga yéegaat ci kaw gis nga fii commentaire en cours d'examen man bu amoon ko am daa def commentaire boo xam ni daf ci def lien wala dara YouTube jàpp ni daal dafa laaj man ma xool ko soog koo bàyyi mu dem YouTube wóolu ko fii la koy dugal voilà mais gis nga benn commentaire examen newu fi su fekkoon ni daa def commentaire fi def ci lien comme man dama bloqué lien yi ku def commentaire def ci lien rek fii lay ñëw spam la ko YouTube di jàppee voilà fii bërki démb supprimer naa fi 14 messages yoo xam ni bi ma leen xoolee benn dong laa ci activé bàyyi ko mu jàll parce que boobu daa nekk commentaire normal la ci benn vidéo la def commentaire mais yeneen yi si des yëpp ay nit yoo xam ne li ñuy wax sax amul benn relation ak man li may def ay boo duggee fii di nga dugg si sama kii bi nangam ay boo def seeni lien yoo xam ne ay lien publicité la yoo xam ni pour ku ngay cliquer dem ci seeni vidéo wala nga cliquer dem ci seen site internet 14 yëpp benn laa ci baam yàlla yëpp dama leen supprimer ñu dem fii lañ nekkoon voilà parce que YouTube moo koy def bu amee commentaire bam da ko soupçonné fii la koy defal ci spam potentiel voilà mais spam potentiel il faut nga ñëw ci créateur classique pour mën ko gis voilà léegi bu loolu jàllee gis nga commentaire yi nekk public yi nekk en cours spam wax naa la ko nga ñëw fii boo bëggee xam ñi abonné sa canal ñëpp kenn ku nekk kan la fii ngay ñëw su ma cliquer ba pare nag photo yi dama leen di fulu parce que comme tam loolu dafa privé ñooñu abonné nañ sama canal waaye nekkul dañoo bëgg tamit tax nga ma affiché fii seen ay kii parce que demandé wu ma leen ko moo tax dama koy def mu fulu soo cliquer fii abonné gis nga abonné yaa ngi nii gis nga canal baa ngi amagum 531 abonné bu si nekk gis nga mu bindal la abonné depuis jour bi nga kii mi ngi abonné depuis 2 jours kii mi ngi abonné depuis 3 jours kii 6 jours kii une semaine voilà gis nga kenn ku ne bu abonné nombre abonné yi mu am si canal am da lay ko woon fii abonné bii si kaw gis nga amagul abonné moom canal bees la kii amagul abonné canal bees la gis nga troisième bi am na 237 abonné kii am na canal bu ne da lay bindal da lay defal photo canal bi fii defal la tur ki moom canal bi fii defal la kañ la abonné sa canal defal la ñaata abonné la am moom voilà soo fekkee nag kooku dafa am lu muy def ci canal bi lu la neexul fii ngay ñëw nga désabonné ko voilà léegi nga ñëw fii paramètre de la communauté fii nag moo ci ëpp importance voilà gis nga comme ni ma la waxoon fee URL boo bëggee modérateur fii ngay def kii bi wanoon nañ la ko fee ci studio utilisateur autorisé nga wanoon nañ la ko ci studio gis nga mot clé bloqué wanoon nañ la ko ci studio bloqué les liens gis nga boo la neexee ku def lien du jàll foofu lay kii yii nag moo fa amuloon ci studio voilà ñuy paramètre par défaut commentaire sur vos nouvelles vidéos yi nga autoriser commentaire yi nga désactiver commentaire soumettre à examen voilà gis nga
voilà gis nga noonu lay demee. léegi boo defee sa communauté voilà léegi boo xoolee fii nga xam ne commentaire comme niñ ko defee fii YouTube Studio loolu amu fa voilà lii amul ci YouTube Studio abonné yi fii tamit fi ñuy affiché nii amul ci YouTube Studio loolu mooy seen différence mais réglage yi ngay def ci communauté moom boo ñëwee paramètre communauté réglage yi ngay def fii moom lañ def ci fële ci YouTube Studio mooy fii moom li fi nekk yëpp mu ngi YouTube Studio voilà mais li nekk abonné ak commentaire moo nekkul YouTube Studio kon nii la ñuy defee réglage ci communauté pour sa communauté mooy ñi nga xamante ne ñooy suivre canal bi abonné si pour su nit ñëwee infiltrer communauté bi pour di saboter wala muy def publicité boppam moo ko intéressé mais nekkul suivre canal bi nii ngay régler sa communauté ba li nga bëgg muy am li nga bëggul am soo fekkee dafa am par exemple koo xam ni da nga bëgg désactiver commentaire mën nga désactiver bu ko defee benn comme vidéo boo dugal du am benn commentaire fii ngay activer bu ko defee vidéo boo dugalati du am benn commentaire voilà mu ngi nii. lii daal lañ leen indiloon tey ci li nga xamante ni mooy règle communauté ak ni ngay paramétrer sa communauté ba li nga bëgg ci sa communauté moo ci am mais du nit ku ñëw rek def lu ko neex ci sa communauté saboter sa canal di def ay publicité boppam au lieu muy commenter ci li nga xamante ni ci sujet yooyu ngay traité kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox daje ci vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf ci seetaan bi. waaw gars yi paramétrage communauté mi ngi noonu vidéo bi jeex na j'espère que intéressé na leen bu fekkee c'est le cas maa ngi leen demandé ngeen partager ko ñeneen mën si jot ñu mën si jëriñu mën a xam nuñ koy defee de wax rek su fekkee da nga dal ci vidéo bi te abonné ko par hasard nga ci tombé ci YouTube bouton s'abonner bi ci suuf canal boo ko fàtte nga dem nga abonné ci canal bi nekk membre pour soutenir canal bi ak tam pour vidéo yi ñuy dugal tam automatiquement nga koy mën a am par notification soo cliquer cloche bi après cloche notification yi ñett yi dina feeñ nga cliquer bi ci kaw bi ñu bind toutes les notifications muy tut bi boo ko cliquer après vidéo bu ñu mënti dugal rek après YouTube automatiquement da la koy yëgal ni dugal nañ vidéo bu bees ma lay sant di la gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan temps bi nga jël di seetaan sa vidéo bi ba mu jeex di la wax ni ñu ngi lay jox daje ba vidéo bii di ñëw nga góolu ko dinañ waxaat ci beneen thème boo xam ne luy yokk sa canal YouTube la lu koy jëmale kanam la incha allah rabi jërëjëf. ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi boo cliquer ci fii ci bouton bi G bi boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliquer vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir ngi ci ay tips ak ay secret